bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki groupe yóbbalu koor noo ngi leen di nuyooti yéen ñëpp ngeen man di nekk di leen ziyaara noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey jii ñu ngi ci samedi muy gaawu di juróom-ñetteelu fan ci weeru mars atum 2025 tolloog juróom-ñaareelu fan ci weeru ramadan atum 1446 ci gàddaay ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon noo ngi bëgg ñëw ak yéen ci sunu juróom-ñaareelu yóbbal ñu bëgg ci waxtaane yi nga xam ne moom lañu sopp ci koor wala moom lañu sopp ci ki nga xam ne dafa woor. sunu yóbbal juróom-benneel ba ñu mujj weesu ñu ngi ci doon waxtaane yi ñu sib ci ku woor. lu ñu sib nag mooy loo xam ne néewuñ la danga ko war a bàyyi waaye nag boo ko mënee bàyyi moo gën. boo ko defee yàqul koor ga waaye nag boo ko mënee bañ a def moo gën. lu ñu sopp nag mooy loo xam ne néewuñ la danga ko war a def waaye nag boo ko mënee def ngir sàkku tiyaaba moo gën waaye nag boo ko bàyyi woon bàyyi ga doo ci am benn bàkkaar. yenn saay nag daañu wax lu ñu sopp te fekk sunna lañ ci jublu. bu fekkee dañu jël baatub lu ñu sopp jàkkaarle ko lu nekk farat ak lu war kon lu ñu sopp sunna sax da ciy duggaale. yooyu ñu sopp nag yi ñu sopp ci koor ñaari xaaj la. benn bi moom waxoon nañ la ko ca yóbbali weesu mooy koor yi nga xam ne dañ leen a sopp. fii nag ñu ngi lay bëgg a wax yi nga xam ne dañu leen a sopp ci boo wooree moo xam ci weeru koor la yenn yi ci des moom ak koor goo mën di woor rek sopp nañ ko maanaam sopp nañ nga def leen. bi ci njëkk ci yi ñu sopp ci koor mooy teel a dog. teel a dog ci yi ñu sopp ci koor la bokk maanaam ci sunna yi la bokk waaye nag ginnaaw bu la wóoree ne jant bi sona nga teel a dog balaa ngay julli loolu sunna la maanaam lu ñu sopp la. booy dog itam sopp nañ boo amee tàndarma ju tooy nga doge ko. soo ko amul tàndarma ju wow tam doon lu tool soo ko amul nag leneen loo mën a dog rek ci ndox ak kafe yu mel noonu baax na. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. kon teel a dog ginnaaw bu la wóoree ne jant bi sona ci sunnay koor la bokk. bu fekkee nag yaa ngi sikki sàkk ndax jant bi sonaam soxul foofu kon bul dog bul def dara bul lekk bul naan sa keroog nga cee am lu la wóor. boo jékki-jékkee nag dog te amoo ci lu la wóor ndax jant bi sonaam soxut kon def nga la wóor to nga def. ginnaaw ba nag bu fekkee dem nga ba xam ne ba ngay dog boobu fekkoon na jant bi so ca dëgg-dëgg fekkoon na dog jot kon bis boobu baax na doo ko fay. waaye nag bu fekkee xamaatoo ci dara wala mu wóor na ba ngay dog boobu fekk na jant bi soxagut ci ginnaaw ba nga xam loolu nga xam ne ba ngay dog fekk na waxtu dog jotagut ginnaaw ba leer na la wala boog xamaatoo ci dara kon bis boobu danga ko war a fay moom. ñaareel bi ci ñu sopp ñaan gi nga xam ne yaa ngi koy ñaan ci ginnaaw boo dogee sa koor. allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa alayka tawakkaltu wa bika amintu waxini bari na boo ci wax rek baax na. dhahaba adh-dhama'u wa bitallati al-uruqu wa thabata al-ajru insha allah. am ci dolli sax yaa waasi'a al-maghfirati ighfir li alhamdulillahi allazi a'anani fa sumtu wa razaqani fa aftartu.
bokk na ci yi ñu sopp ci koor te ci sunna la bokk sax xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen di xëdd ndax xëdd barke ngi ci te neen barke boobu mooy nga mën a dëgërlu ci koor gi, maanaam nga mën a dëgërlu ci xëdd bi ngir mën a woor te nga la dimbali daal ci xiif wi ak mar bi nga xam ne moo la mën a gaar ci boo wooree, ak donte benn guuxum ndox ngay guux sax ngir topp ci sunna si rek loolu baax na. xëdd nag am na waxtu ngi tàmbalee ci ginnaaw bu guddi gi xaajee xaaj bu njëkk bu jàllee ba xaajub ñaaral bi tàmbali foofu la waxtu xëdd tàmbalee ba keroog fajar te fenk. lépp gën a yéex rek mu gën, maanaam boo xaajoon guddi gi juróom benn xaaj sax nga defe ko ci xaaj bu mujj ba muy gën. boo demee nga xam ne nodd salaatu mi ngi jege si, waaye nag fa ngay xëddee ak fa ñu noddee salaatu na fa ab diggante dox moo gën a wóor, niki li tolloog fukki minute wala juróom-ñetti minute jëm côté yooyu. bokk na ci yi ñu sopp bu dee ci weeru koor naafila yi nga xam ne moom lañuy def ci guddi weeru koor, yooyu ci yi ñu sopp la bokk, ngir xadiis ba nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci Abu Bakar ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. ku taxaw ramadaan ànd caakub ngëm ak sàkku tiyaaba ñu jéggal ko la jiitu ci ay bakkaaram. kon naafila weeru koor am na solo lool, di ko def mën naa tax sunu boroom jéggal la say bakkaar. juróomeel bi sopp nañ ko ci képp ko woor mu téye aw làmmiñam ak ay cëram ci jépp wax joo xam ne rek amul njariñ ak yépp jëf joo xam ne amul njariñ. waaw bu fekkee dangaa woor daal mboolem say cër, làmmiñ sax ci cër yi la bokk, mboolem say cër rek nga bañ caa def lenn loo xam ne rek lu dagan la waaye nag bàkkaar nekku ca, ay caaxaan képp la. bu dee làmmiñ wi wax joo xam ne daa araam moom dañ ko tere woon avant koor gi ñëw, kon nag bu koor gi ñëwee lañ koy gën a aaye, niki jëw wala rambaaj, yooyu moom danga koy war a bàyyi ci wépp waxtu, waaye nag ci koor gi lañ koy gën a aaye. kon nag bu ñu la sopp nañ nga téye saw làmmiñ mooy wax joo xam ne wax ju dagan la waaye amul njariñ, waaye bu dee wax ju araam moom dañ la koy aaye ci bépp jamono, rawatina nag bu koor gi ñëwee. nag nañ jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen bu wooree bu mu wax lu ñaaw bu mu def lu ñaaw. bu kenn dikkee di la saaga sax wala mu lay ŋàññi wala mu lay wax lu ñaaw wala mu bëgg a xeex ak yow sax, yow mi nga xam ne yow lay def loolu nee ko dama woor. kon koor moom àndut ak wax lu ñaaw, àndut ak itam def lu ñaaw. bokk na ci yi ñu sopp ci koor bari looy saraxe ak looy dimbali ñi nga xam ne yooyu nañ ndimbal, ak looy rafetal jëme ci say jegeñaale ak say mbokk ak say dëkkandoo ak way ñàkk ñeeg miskin yi, ngir li nga xam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nettali na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a tabe ci nit ñi, te tabe googu mi ngi daan gën a feeñe ci weeru koor. weeru tabe la, weeru saraxe la, weeru dimbale la, weeru fàggu tiyaaba la rek ci mboolem anam yiñ ko mën a defee. bokk na ci yi sopp ci koor bari looy jàng alquran ak bari looy tudd yàlla. nga xam ne weeru koor mooy weeru alquran, kon nag bëgg nañ ku ci jàng alquran lu bari lool. weeru koor moom mooy weeru alquran, moo tax bu dikkee rek fu nekk ngay dégg alquran ji ca naafile yaag
ca tafsir yaak ci njàngale yaak yu mel noonu masha Allah. ba tey liñ tuddee al i'tikaaf bokk na ci yi nga xam ne dañ leen a sopp ci weeru koor waaye nag ca fukki yu mujj ya ci Ramadan lañ ko gën a soppe. sayyidatuna Aisha radiyallahu anha net na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan farloo ci fukki fan yi nga xam ne mujj ci weeru koor daawu ko farloo ci leneen lu dul moom. Abu Bakar itam nettali na radiyallahu anhu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. bokk na ci ñu sopp ci koor bu fekkee da nga nekk ci tukki boo xam ne daganal na la nga bañ a woor teewut sopp nañ nga woor koor gi daal moo gën bu dee Ramadan ndax li suñu Boroom wax ne wa an tasuumu xayrun lakum. ñàkk a woor bi moom ruxsa la rek luñ la may la rek waaye néewuñ la sunna la nga woor moo gën ndegam doo jële coono bu jaaduwut wala ngaañ. bu doon julli nag moom nga nekk ci tukki te attee wàññi daje ci yow nga wàññi ko moo gën nga koy matal nga wàññi ko moo gën nga koy matal. ba tey bokk na ci ñu sopp ci koor bis bi nga xam ne ñu tuddee yawmu shakki bisub sikk sàkka mooy bu fekkee weeru Shaaban dafa amoon 29 ñu seentu weeroo nag te amuñ ci lu leer ndax feeñ naam feeñut ñu xëy bisub fanweer ci weeru Shaaban loolu mooy yawmu shakki. bu fekkoon seentu woon nañ asamaan set wicc ñu xam ne weer wi feeñut bis ba ca topp moom du nekk yawmu shakki waaye nag dañoo seentu woon te amuñ ci lu leer bis boobu sopp nañ nga def li wax imsaak mel na ko war rek ngir wóorlu ba xam bis bii ci Ramadan la bokk wala bokk ci saa yu saxee ni ci Ramadan la bokk nag moom imsaak googu day nekk lu war ngir sàmm xarmay weer wi ak donte yow ca am njël benn dafa woon imsaak googu. saa yoo xam ne nag defaat nga fi leneen ci ñi tere ko woor ci lekk ak naan ak yu mel noonu te xam nga ne li bis bii ci weeru koor la bokk nga xëtt war ma ji danga war a fay ba noppi kafaara. xanaa nga dem koo xam ne danga ta'wil lañu wees woon ak yéefar boo xam ne daa dugg ci diine ji ci weeru koor bis ba nga xam ne ci la duggee ci diine sopp nañ mu def imsaak googu maanaam mel na ñu woor rek ba ñu def leen lu ñu tere ko woor. bis boobu itam sopp nañ mu fay ko warul ci moom buñ ko waraloon ci moom loolu mën na ko xaw a fañ loo lislaam waaye ngir xemmeem loo ko lislaam rek ak ngir xëcc ko mu dugg ci lislaam moo tax bis boobu du ko war waaye sopp nañ mu fay ko. loolu nag wuute nag koo xam ne dafa amoon ngant lu woon ba ngant la jeex kooku moom la des ca bis boobu ngant la jeexee lu ko neex rek ci ngant rek ko war mën na koo def ci lekk ak naan ak sëy ak yu dem noonu moom kenn ayoo ko moom soppuñ ko ci moom itam mu bàyyi ko. ni ki koo xam dafa nekkoon xale ginnaaw ba fajar fenkee mu yëg ne moom nekk na mu kàllaf la des ca bés ba kenn soppul ci moom mu def imsaak wala ku tawatoon ginnaaw ba mu wér wala ku tukki woon ginnaaw ba mu dikk wala jigéen gi amoon dereti règle wala dereti wasin ginnaaw ba mu jeex ci bëccëg bi wala koo xam ne daa dofoon ginnaaw ba mu wér ñi ñëpp ku ci sa ngànt jeex la des ca bés ba bu la neexee lekk bu la neexee naan bu la neexee jote ki ngay sëyal bu fekkee yaa moom yéen yam àtte ak yu mel noonu. sopp nañ bu fekkee da nga am bor ci weeru koor nga teel koo fay bu fekkee dafa nekk ay fan yu lim itam nga toftale leen gépp koor boo xam ne itam toftale ga wërut sopp nañ nga toftale ko ni ki kafaara ngiñ wala ku doon def tamattu bañ digal ko koor wala koor bi nga xam ne mooy am ci jazaa'u saydi muy fayu rëbb wala dog ginnaaw bu la wér na jant bi sona wala nga julli loolu wax nañ ko léegi. dog nag la ñuy wax dog da ngay dog dal di dem julli boo noppee nag door a ndogu waaye boo njëkkee ndogu moom daanaka ko metut wala nga julli dina yàgg.
bu dee koor yi nga xam ne leen sopp nag moom waxoon nañ la ko ca yóbbal ba weesu ni ki woor bisub Arafa bu fekkee ni ko di aji aj wala woor fukki fan yi nga xam ne njëkk ci weeru Muharram ak bisub fukkeel ci weeru Tamxarit ak bisub juróom-ñeenteel ba ak woor Rajab ak Sha'baan ak woor bisub altine ak bisub alxames ak yu demee noonu ak woor ñetti fan ci weer wu ne kon foofu lañu yem ci suñu yóbbalu tey bi di ñaan yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp bu rafet assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu